bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante ñu xam ne ku dib jullit am na juróomi yëf yu gàllu ci aw loosam feek mi ngi tudd tur woowee miin nañu ko waaye am na ci yaar yoo xam ne daa mel ne dafa jafe nit ñi lool ba mel ne sax ku ko def dee juróomi yëf yooyu ba ci jiitu mooy nit ki yàlla teel koo yee kenn waxu ko waaye mu xam ne yàlla mooy yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Muhammad ndawama lu mu wax dëgg la fu mu joxañ dañ fa war a jëm fu mu fotto sow dañu ko war a geesu bu nee du foofa du fa mu des nag yi nga xam ne nit ñi dañ koy xam ci moom bu ëllëgee su fi bàyyi ko ba ñu koy jullee ka koy jullee bu taxaw naan yàlla innahu abduka wabnu abdika wabnu amatik kaana yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abduka wa rasuluk su boobaa wala ashhadu an kaana yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah su boobaa su ko waxee donte nit ñi dégguñu ko yàlla xam na waaye moom mii taxaw di ko seere li muy wax mu ko wóor ne dëgg la lay seere loola nag ba nit ñi mën caa teg seen yoxo mooy saa bu waxtu julli jotee gis nañ ko mu doon julli ba muy dund bu weeru koor ñëwee gis nañ ko muy woor gis nañ ko mu sonne lool génne asakay alalam doonte nag musu si koo gis mu aji makka waaye yent yi daal moom taqoo woon nag moom ba ñëpp xam ko moom su ne allahuma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika kaana yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama yàlla xamoon na waaye moom itam mu wóor ko ni li muy wax dëgg la mu door caa teg wa anta aalamu bihi minna donte nit ñi dégguñu ko moo tax dañuy taamu lool kii jullee xam kam doon jullee wala mu laaj bañ wax ko lu leer ne tënku woon na ci mboolem sart yi yii ma wax ba mu des xaj màkk laa tuddagut waaye yii ñëpp a ko man képp ku tàllal ay yoxoom muy tàllal ay tànkam muy doxi soxlaam mën na ko waaye ñaar yi ci jafe te ma junj ko léegi mooy julli taxawal saxal julli juróom ak génne asaka bokk yi asaka ni mu toll ci diine moo julli lañ tolloole julli dañ ne ku ne bokkatut ci lislaam ab atteem sëñ mag bind ci téeréem leeral ko nañ ku dem ci tasawudu sixaar da nga ko ca fekk ku dem ci tasawudu shubban da nga ko ca fekk ana fu ñuy mujjeeg moom tàggale ko ak dund yàlla ci yàlla musal waaye foofee la koor nekk ñoo bokk àtte suñu boroom tudd na asaka boole kook julli lu ëpp juróom-ñett fukki yoon moom rek de moo xam waaye ku wàññi alxuraan da nga ko ci gis lu ëpp juróom-ñett fukki yoon la muy tegtale nag ginnaaw mook julli lañ tolloole doonut ponk bu ndaw boo xam ne kum neex def kum neex bàyyi moo taxoon Seydina Abubakar Siddiq bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee daa am ñu yónnee ci ñoom di leen laaj asaka ñu tàmbalee diital mu ne gaa yi takk leen ñu dem ca diw mu joxe ci asaka Seydina Omar ne ko kañ la ko yonent bi mas a def kañ la yonent bi mas a takk fas yéene jëflanteeg ku nanguut a génne asaka mu ne ko man kat luñ doon nangu ci jamono yonent bi du ma nangu kenn di ko bañ ci sama jamono lam doon bëgg lay bëgg lam doon bañ lay bañ Seydina Omar ne ko li nga wax dëgg la ànd naa ci ak yow kon booy takk woo ma takk ni yow
kon boog waxuñu yool bi yàllay defal nit ci jëfe ponkub lislaam waaye moom daa bari lool njariñ li nga xam ne ci liggéey ba am lu mu génne asaka génn na ko yàlla nee na woon yonent bi xud min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha na nga leen laaj asaka ñu jox la ko ndax asaka day setal alal daf koy laabal alal ji may wax nag mooy alal joo xam ne nit ki wute na ko nam ko war a wute te lay sete wicc ñaareel bay day defar nit ki dana ko tàggale ak bëgge dana ko tàggale ak nay ndax di jox koo xam ne xamoo ko guddi xamoo ko bëccëg ku yàlla dimbali rek moo koy man te du ca taamu mu di ko sant wala mu di ko ñaanal doonte nag kuñ jox asaka it rafet na lool mu ne ko yàlla na barkeel yàlla na nga ko fi yàgg indi wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum Muaaz ibnu Jabal ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yónni Yaman di ko fa samp gannaaw bu mu ko jàngalee ba mu ne ar def ko ne boo demee ba àgg da nga fa fekk ay njàccaar ñoo xam ne am na ci ñu jàng ba war na aw lef am na ci ñu fer ijji muy ahlul kitab waaye soo demee na nga waxanteeg ñoom bil xikmati wal mawidati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan ku ci bëgg face to face jaadilhum billati hiya ahsan bul xuloo bul xeex soo demee fa ngay tàmbalee xamal leen na yàlla kenn la jenn yàlla rek lañu war a jaam doonte jamono yooyu yàlla yi bari woon na buñ la laajee yàlla jan la neel kii rey di dundal ki nga xam ne mooy rey nit te kenn du gis jeexiti lu dul day toog ba yàgg rek mën a cell ñi ci des ñëpp mën nañoo rey mën nañoo dóor ba mu ne nemm mën nañoo def leneen mën nañoo def leneen waaye mooy ki nga xam ne moom day def li muy def day rukkulaala ba mokk te doo ko dégg ñu ne ko loolu neexut a dégg mu ne gisul àll bi ni muy mel bu nooree bu tawee ni muy melaat ñu ne ko nëtax lool mu ne kooku def loolu mooy yàlla nag suñ nangoo ba nangu nga ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo ma yónni ci yéen ndax yàllaa ko yónni moo ma jàngal moo ma andiloo lii may andi suñu ko nangoo ba nangu ko nga ne leen déet jëmut foofu kat toog leen tuuti ñu toog tuuti nga ne leen kat am na lu leen yàlla gàll loo xam ne li fii yéen a ngi nangu yaar yooyu yàlla mooy yàlla Muhammad mooy ab yónnentam julli juróom daf ko gàll ci seenu loos su ngeen xamut lu mu doon ñëw leen ma wan leen ko weeru koor a ngi ñëw noona waaye it bu aj Makka jotee ku ko mën na aji azaka la leen mujj tudd ndax daa sax ci xol alal la suñ nangoo yentee ba nangu ko ba tàmm ko ndax bokk yi bari na lu nit di moytu ci jaamu yàlla fekk daa tàmm jaamu yàlla rek waaye lu ko way gën a def mu gën a neex ci moom day mujj doon naan wi dolli ak mar moo tax mooy ponk bi nga xam ne yàlla farataaloon na ko ba lislaam tàmbalee rek jullee ko jiitu waaye moo ca topp wala bokk ca ya jiitu la bokk waaye nag asaka moom bàyyi na ba dem Madinatul Munawwara ren bay déwén mu soog leen koo sant wax leen alal ya muy génne wutalu ko woon it nu muy toll ba mu nekkee Makka nu ne la ko waaye daan génnee waaye daal daanañ ko génne waaye ba mu demee Makka nag Madinatul Munawwara ba mu demee Madinatul Munawwara ba ca déwén sa la ne ku am nangam ci lii nangam ku am lii ci nangam
daal di ci soññee lool ci ku koy génne ana lum ci amee fii ak ëllëg tudd naa yim ci amee fii yim fi amee fii mooy alal ji su boobaa su ci génne asaka moom la ca des lépp lu dul yàq ko rek sañ na waaye dana setal ab xolam ci nay ak bëgg alal waaye ëllëg lay raw ndax dana ko boole ci ñi muy wax ne bu ëllëgee fa ñuy dëkke dara du fa yées lu ñu soxla ma nga fa inna almuttaqina fi jannatin wa uyun axidina ma aataahum rabbuhum innahum kanu qabla dalika muxsinin kanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lissaa'ili wal mahrum kon génn asaka dana ca boole nit ëllëg waaye it fi muy waxee ne jullit dëgg moo xam góor la wala jigéen la foo ko fekk day am kilifa kii la yilif kii yilif kii kenn ku nekk kam yilif mu di ko digal lu baax di ko tere safaan boole koog du jëfandikoo dem leen maa ngi ñëw waaye ay ci lañ ñu dem lay jëfandikoo mooy jiitu ñu topp ca moom wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah des na ci xamee tam mandargam jullit dëgg bu ma ko tënkee daal ponk bu mag a nit a ngi nii koo xam ne ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko moom daa bari alal lool jaboot lool doon it këram it doon wàccuwaay boo xam ne ku ne dana fa ñëw te moom bëgg naa def lu baax ci alal ji nu muy def yonent bi ne ko jëkk la génne asaka azakatu tutahiru lmaala wa tuzakki nafs soo noppee lu jotaay ba xumb fu ñu ne allahu akbar bàyyi la nga doon def ndax gannaaw yoo lay fekk si boo bàyyee la nga doon def dañ la topp dem julli ji soo noppee ngay may nopp ku naan dama yittewoo nangam la ca topp nga baal xel lool say dëkkandoo ruus si sax bu ko def mu di leen xeeñ te doo leen ca may ndax sa kër na demee waaye miskin foo ko fekk waaye ibnu sabil it koo xam ne kii dane damaa bëgg a jóg ngir jàngi bitim réew wala dëkk sangam te awma paasit bëgg fu ma fanaan na nga ko jox ci sa nekk waaye yaatu yi mu fanaan bu xëyee nga jox ko paas jox ko ndekki waaye nag bul pasar mooy waaw kay rek ngay baatara wala tubadir tabdira inna al mubadirina kanu ixwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura kooku ne ko waaw su ma génnee asaka daal sama jaan wàcc na mu ne ko sa jaan wàcc na mu ne ko man kat léeg-léeg nit ay ñëw rek ne ma rasulullahi nee na mu ne ko lu wér la soo ko joxee sa jaan wàcc na kan koy jox nag moom fa mu koy dugal bu ki sa yoon nekk moo ko yàllaa dal di ko ne ñett a ngi nii yoo xam ne ku ne am nga ca benn ñett ci xarit a ngi nii yoo xam ne nit koo gis muy dox am na ko na nga ko baal xel bu baax bu la alal ji fab bi am nga xarit boo xam ne saa su ne mi ngi lay wax ne la alal ji loo ci def yaa ko moom waaye loo ci defut moomatoo ko ndax boo fi jógee dañ ko séddale ñeneen beneen xarit bi di la wax ne la dégg nga ko wala déggoo ko man mii kat maag yow ñoo fas yéene ànd foo dugg ma dugg fa waaye nag bis boo jàkkaarloog yàlla ba mu war a jël sa groupe moom ka muy yónni moom damay dem ba ci la fa moom loolu mooy alal ja waaye am na benn xarit bu koy wax man de foo dugg ma dugg foo génn ma génn mooy jëfam jëf moom dañ koy booleeg nit dencaale waaye bokk yi kan la asaka war ab jullit bu moom alalam moom boppam bu moom alalam moom boppam suñ jamono ngir mu gàtt lool kenn ku nekk mën naa dem ca waroom xam-xam yam sësa lool ñu leeral la ko alal yam am lu ca nekk ñaata la lañ cey génne ndax dafa amub dig dig ba mooy lu ñuy wax nisaab
dañ naan ko am nangam ci nangam tey jii ci bis sàngam bii mat na lii na tàmbalee wàññi jëm déwén bu déwén ñëwee mu xool la ca teb mu boole lépp génne ko asaka góor a ci yam ak jigéen mag ak ndaw ku àndakum xelam ak ku àndatukum xelam ana ku àndatukum xelam nu muy amee alal ju ñuy génne asaka mën naa doon alal asaka amul soxla ci ki moom alal ji waaye ci alal ji la am soxla ca lay laaj dem jox ko ñañ ko war a jox njàmbatum ndox mi ñuy jàmbat nii njàmbatum faj mi njàmbatum lekk ak naan la ëpp ci ñi koy jàmbat seen loxo daa jot seen gannaaw ay xiibon lañu mënuñu ko waaye koo dégg mu ne pat yëgut ne ndox amut yëgut ne kenn wéree di wut yëgut ne lekkuñu añuñu wala réeruñu wala nekkiwuñ ma ngay doxle ñoo ñuy doxle nag la l'islam ga yii ngeen am xool leen ko nu mu toll su matee nangam moo xam ak jur la wala xaalis la su matee nangam tey jii nga tàmbalee wàññi ba déwén siñ bi loolu l'islam jëfe du dara lu yomb la waaye dañ koy génn anam goo xam ne kii day mel ni ku ko def nañ ko war a defee da ngay dee su ko ñëpp doon def ñi ko mën a génne di ko yóbbu fañ ko war a yóbbu ñu di ko jox ñu ko war a jox coono dana wàññi ko ci lu bari waaye bu dee asakay mbay nag jërul nekk ren ba déwén loolu it nañ ko baal xel bu baax jamono yi santaane liggéey nee na gàññaaral laaj yi day bari lool ci ndax alal jooju wala see koo génne asaka waaw wala déet ginnaaw bu ñu noppee dañ koy jox diw wala diw déedéet bañ a génne asaka xamul ko moom alal ji te it alal jooju am na ku ko moom ndax bañ ko tàmbalee toppatoo ba tey jii sañoo caa jaar sàkk saa boo ca bëgg a jaar sàkk gis borom wala ku borom yabal sakkantuma bu ñu ko defee ba mu yemb nag su boobaa ba moo cee rawati ku ko laal rek ñu teg ko loxo te ña cay jëkka yam bu ñu yeexee mën naa weesu teg loxo kese dañ ko naan naaj yu bari man ko caa dal kon bokk ci tënk daal bokk yi ñàkk génn asaka tooñ seeni waroom la ñañ ko war a jox ñàkk génn asaka tooñ gu rëy la ci ñañ war a jox asaka te joxuñu leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñett a ngi ne yoo xam ne li fekk àdduna ngi dox yàlla tëral ne ko te du ko teggewaat mukk ba ca jiitu mooy alal génn ca asaka du ko jeexal alal génn ca asaka du tax mu jeex loolu li fekk alal la ngi am baat boobu di dëggu ndax na alal jay toll ba mu ciy génn asaka loola bu doon jënd buñ ko naree xañ mën na koo bañ a xañ léeg-léeg mu jënd loo xam ne la muy génn asaka suñ ko ne soo joxewut lii duñ la ko jox mën na ko caa teg kon yàqalu ko wala suy jaay bu jaay wala muy jënd benn kon boog alal du jeexal asaka du ko jeexal lu wér la fekk adduna gi tukki fekk adduna gi tukki day wéy waaye nee na it ki ñuy tooñ muy muñ li fekk mi nga am yàlla di ko dolli ay daraja fa moom ndax muñam googee ni'mal abdu innahu awwaab man ko wax ci am muñkat bu mag inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwaab waaye nee na it tayal ba nit ki nanguuta liggéey ba mën a bokk ñi joxe asaka lu may saa su ne mi ngi tàllal loxoom it li fekk mi ngi tàllal loxoom tàllal loxo lay dëkki ndax ñàkk jom fa nekk kon boog ñi nga xam ne am nañu kàddu nañ xamal ña leen di dégg ne asaka ci ponk lislaam yu mag yi la bokk day defar alal di defar ak ruux waaye day dimbale aw nit day jur bëggante ndax ki nga baaxoo jox asaka at mu jot te muy am solo saa bu waxtu wa dellu see xel dana ca dem te it saa bu ci jotee bu la ko waxee bu la ko waxul lépp dana la yéene la ca des
bu dee ko am jom dëgg dana ñaan nga yàgg fi ba man laa fay bon suñu borom nag ñàngal na lool tiisal na lool am alal ci joxe woo ca asaka walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashiruhum bi azabin alim ñu war a génn asaka te génn wuñu ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen waaw wéy leen rek am na lu leen di xaar ëllëg alal ji bu ëllëgee dañ koy defar ba mu mel ni aw feeru paase cosaanoo wut loolu daa am lu leen teg togg ko móol ko mu mel noonu ni sa ko def soo ko tàngalee ba mu tàng nga teg ko ci ndóbbi na bu rasoon day tàlli ñareet mu ne nag yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa duhuruhum di ko tàngal ci sawara moom alal ja di ko daaf kookee su ko bëggee jàmbat mu ne ko hada ma kanaztum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizun am na feneen fu mu wax ne ñi nga xam ne dañoo nay ba duñ génn asaka saa buñ xoolee mu nekk fa ñu tàppal ko defe ne ma ngay dolliku wut lañ la dolliku ëllëg mooy bu ñëpp dànkalee jëm aljanna ñu ràng leen yañ leen di ràng mu neex a xool lool moom alal gi dañ koy def ñàngoor doy na sëkk waaye ñàngoor mu pertaaw dolli ca moom lañ koy takkal ab caq alal ja moom la ñu soppi alal ja takkal ko ab caq mu koy màtt te dee amatul loolu moo tudd mbugal wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa charrun lahum sa yutawaquuna ma baxilu bihi yawma alqiyama kon boog soññey na ci jëm te toll nañ jamonoom ma fàttali ne weer yi gën di ci natt asaka mooy weeri jullit yi waaye tool yi su noppee bala ñoo yët kenn nañ génne xàq suñu borom jim ci joxloo nañ ko joxloo ba noppi ndax kat iflaas bañ ko laajee yonent bi mooy lan mooy ku dem ba yoratu dara nee na du commerce bu dem ba yàgg mu daanu du transport bu daanu du investissement bu yàqu waaye mooy koo xam ne bi mu nekkee fii ci àdduna lu baax lu ne def na ko fi kenn daq ko woon a julli kenn daq ko woon a woor koor ga da koy booleeg yu bari yu baax yi muy def ak makka umra génne asaka waaye la ko koy teg mooy xaqi nit ñi la yore bañ nangu lu baax la ma amoon lépp wax na ci kii lu mu wër ta wax nañ ko ci kanamam weddiwu ko waaye daawul joxe asaka itam mooy tooñ gi gën a rëy ñi mu tooñ mooy al fuqara wal masakin ak ña ci aju ñëpp su boobaa nuñ koy def dañuy jël ci ñoom xaqam yawmu diin soo ko déggee mooy bis boo xam ne kenn du baal kenn dara su ko defee buñ koy topp muy joxe lam amoon ba jeex tàkk jeexal tàkk ba jeex tàkk ndax stress ñee ko doon topp wéy di ko topp la ñuy mujj def mooy jël ca ñoom seen safaane di ko sëf poids bu toll ne ba mu leen amee loon mu mujj jeexal tàkk moom la sëñ bi wax ba ne fa saara xamluhu daluuxan laa lahu yàlla nañ ci yàlla musal kon boog asaka jot na moo julli ñoo bokkub atte ku ne bokku ci lislaam atte ku bàyyi julli lañ koy def yàlla na yàlla defal dëgg topp te musul seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin